ne caama fa nekk sax te mooy jeeg bi waaye nag Sophie waaw mooy rakki ki ne mu nekk ca kër ga waaye ñu dem kër Jean Michel bu mu jóob jabaram la Moustapha jarbaatam waaye nogay day daan doole nekk ci kër gi waaye Jean Michel moo def moom la teg bët ba mère bi kontaan na man xam lan mooy sam problème yow mère bi fan nga ko jaar ba am ko quoi non mère bi dafa neex a bëgg nag te xam nga damaa bëgg moo tax noonu rek naa mën a def pourtant nag li mu fay yóbbu dama koo xeeb de man daal dama bëggoon ñëw rek def farata benn quoi naxoo ma de ban kaf est-ce que pare nga pare naa yàgg na loolu biti la fa naan loolu du question loolu de su ma demee ba mu wax ko mère bi xam naa moom mooy ñëw andi waru gaar yónnee de day ñëw pare naa yow jëndal bu la rek benn bu la rek laa la sas sasuma la dinañ leneen def sëy si weeru koor bi incha allah baax na xaar ma ko sama tons bi léegi après su ma jógee fii nii dama koy woo yaa ci des yow rek lay xaar Grand Fatou waaw yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci jàmm koy ça va yaa ngi yaa ngi ko xam nga duma ngaak temps yële dama fi ñëw quoi mais daf ma taakale si buntu kër bi kii mooy borom kër gi waaw man comprendre naa grand borom kër man xam naa ki si toppati yow pare xam naa lépp grand bu fàtte man duma ngaaka yëg naa lépp toog di la xaar loo bëgg a wax kii si toppati la xam naa grand lu def de lépp laa xam xam li ñuy def léegi comme xam nga lépp yow da ngay ñëw nga nekk sama gaay loolu li lépp si des dama koy gérer loolu lépp bëgg bis nekk tey nekk nañ ko yaa wax loolu jox ma confiance indi sa karaw jox naa la sama karaw dee na jeex na ay man kii waa kii est-ce que moom xale la kii yaakaaruma ko kii moom ak la joor man damaa dem ba retourné man soo comprendre quoi man bi may soog a ñëw ci gaale bi loolu laa doon wax te gëw mën na xale la pour man moo ñu mag bi kii moo ñu mag naxanteel ak moom quoi naa naxante ak sinon moom xam na lépp de non xola kii bu waxee rek dem dëkk ba du wax salaamaaleykum maaleykum salaam. waaw Moustapha. tata naaj bu tàng bi foo jógee. sama papa sama nijaay ma ñëw sa nijaay naaj bu tàng bi moom mu lay yónni. an tonton laay laay fi la nekkoon léegi bi Thiam baba ma yónni fi la nekkoon léegi bi. bu fekk dund ah ba jàmm la. salaamaaleykum. ça va. yaa ngi ne ku la yónni. sama nijaay moom yónni lan la wax. sama nijaay nee na jox ko junni bu la abaloon wuy ma yow ku réew nga de. du ma sa morom. yow ni nga ma koy waxee. ah man sama nijaay dañu boo demee ci tonton nga yaru. sa morom léegi li ma la wax. ama ma problème sama nijaay yow da nga yow da nga ñëw am man problème. da nga ko ñime. yaa fu ñëw lépp Moustapha du ma sa morom de. du ma sa morom. ma sa morom di jaay laa. xam nga loo bëgg. boo dee wax ak man nga wax ak man normal. man ma ci xam dara sama nijaay moom yónni moom ñu amal problème waaw mais xoolal man au moins nijaay problème xam nga lan la sa nijaay bu la yónnee jëlu nga wax kii dara ñëw ba ci man ki laa fekk waaw mais nee ko ana diw rek looy wax sama nijaay loolu la ma wax xoolal du ma sa morom gën a kër gi aca woy sama mbay. turki jam doo boo dof yaa ñàkk jam. Paa Thiam. ah doo wax maay wax Paa Thiam. Paa Thiam yaa ñàkk fayda yow ndeke sa ngóore gi naan xoolal ki ne tey damaa ñàkk góorgóorlu jël maraaki si def ko sa poche géere bi nga ni dangaa demoon menee ba ay Paa Thiam ay Paa Thiam kon yow ndeke dangaa leb dépense. waruma leb jox leen ngeen lekk ah rusal loolu damay lay ba xam man waruma leb jox leen yéen ngeen lekk laa dama ne rusal loolu
laa ko rusé da kaa war a rus ndax dangaa war a liggéey ñaq ñuy lekk sa ñaq di la ñaanal muy barkeel Sophie man duma sa morom morom puy ma duma sa morom booy wax na nga xam ne nga waxee man mooy nan mooy lan yaa ma dégg mooy lan man duma jaw yow ni nga mel rek noonu la ñuy waxee jaw duma jaw yow may ñëw sa sikkim boobu mi nga mel ni bëy kan nga waxal yow man duma jaw man sama xale bi ne yow lan la teguma la ko yow waaye man lan moo ma miti xam nga contraire sa nawle yëpp ngi nga àndal ñu ngi ñaq di jox seeni soxna ñaq di jaral seeni doom ñaq di def ci biir kër gi waaye yow kaaje laay sama kër gi laay laxay yaa ñaq fasu yow jugal sama kanam dama ne bu ma jógee sa kanam jugal sama kanam su ma jógee sa kanam waxal la ay jàllal ne waaye nag yi ma xam naa la nga yem fii mën a jaw damay wax man dama mel ni rajo maa tay waaw ma àggale sama bale bi sax man Allahu akbar lima wajoor kumba samba yaa jaloor ndax pa caam boo demee këram dina caama fa nekk sax te mooy jeeg bi waaye nag Sophie mooy rakki ki ne mu nekk ca kër ga waaye ñu dem kër Jean Michel bu mu jóob jabaram la Moustapha jarbaatam waaye nogay